sama xarit yi sama wëllëre yi yaag Médoune lii mooy suma télé Médoune ak Fadel heure bu ma waxee lu baaxul ñu defar ko ba mu baax te ñun toll nañu foo xam ni waruñu juum te wax lu dangereux la waaye yow dama laa bëgg. maa la gën a bëgg. barka démb bi ma gisee ñu décoré la mu jóge ci réew mu mag mi États-Unis d'Amérique ñu sagal la keroog xol yëpp yëngatu na Fadel maa ngi lay ñaanal di ñaanal sa waajuru jigéen di ñaanal sa waajuru góor di ñaanal sa soxna te di wax ni li ngay def c'est très grave bi yàlla di bind nit tàgguwul kenn kon boo fiitee ci position wu feebar ku feebar nga jóg sol sa dàll wut ay pexe pour nuñ ko jàppalee Fadel fi nga jëm eggaguloo fa waaye Médoune keroog bi ma seetaanee sama vidéo bi woo naa ko pour gërëm ko xam ni Médoune ak Fadel rek ñoo jar a waxal ndax asgor su mel ni man di kilifa ci Géejawaay di wax te wax ni mu grave te bu mi doon defee vidéo rek à travers le monde ñëpp dañuy apprécier maa ngi lay ñaanal di ñaanal Médoune. jërëjëf yàlla nangu ñaan te yàlla guddal sa fan mais man dama laa bëgg. ndeysaan loolu la sunu borom dogal. waaw xam nga montre yu baax yëpp ñoo bëgg heure man sëtu Yoro Jaw la man nii rek laa war a mel di wax lu baax te di ko def boo gisee ma fan la yow ak Médoune fan naa ñëpp nag waaye bàyyi naa leen xel ba nga laaj ma leneen. li ma jaaxal mooy sëy buñ takkee ca jàkka ja waaye bu jeexee ñu dem ci internet bi yàqante ana sutura. waaw xam nga adduna bi Adama rek moo fi nekkoon dara doxul yàlla boole ko ak Awa ñu nga daje ca Màkk ca Arafat Adama da doon wër Awa guddi bëccëg lay wër Awa di ko wër guddi ak bëccëg Arafat bi ko Adama séenee bi ko Awa séenee ci montagne bu mel ni poto lampe bale dafa toog Adama ñëw ni ko namoon naa la mu ne ko namuma la muy ku góor ak ku jigéen Serigne Cheikh Tidiane si nee na suul nañu 10 milliards 6 milliards et demi mooy dund adduna fu mu egg jigéen la waaye ndoxaan mi booy seeti jigéen bëgg ko jabar di fen di terlu bu sëy ba amee du dem na góor ñi di wax jigéen ñi dëgg na góor ñi yërëm jigéen ñi na góor ñi xam ne adduna bi fu mu egg si jigéen moo ko fa eggal may ñaan nag góor gu ci goree di ba wacca sa jabar naa mat gu toll ni bàyyi la ak yàlla bañ a dem ci site internet Fadel duma ci sore adduna bi daal jigéen la góor ñi nañu yërëm jigéen ñi nañu suturaal góor ñi mais lii di xew lii nag site internet juif yi waxoon nañ ko ci jamono yonent bi Umar bun Xattaab bi mu génnee àdduna ñu jam ko paaka juif bi jam ko paaka sëngal bi nga xamee ne doom ji ñëw na jël bopp bi teg ci tànkam ni ko papa bu ma fi jógee danaa fi jëlee juif yi papam dafa ne ko waxuloo dëgg avant muy génn àdduna lii ngeen yor di laaj nit ñi ñuy wax malayka yi ñoo leen dàq filmer ba tax na yow ak Médoune am naa ci seen liggéey yaakaar mais képp koo xam ni da nga programmé weer nit di nga ko layoo Fadel ba nga laaj ma leneen. li ma jaaxal mooy que ni maire buñ ci fal nga tel say fit ana maire bi. xam nga loolu lañ ca doon wax la ma la waxoon sunu njaboota tey du ñu tudd turam gëm nañ ni loolu su ma ciy wax nit ñi duñ ma naw nit bu songee njabootam wax ka la mu ko war a wax bu loolu passé day dund leneen kon loolu passé naa ko ba nga laaj ma leneen. sama roi des arènes rek ampleur bi nag. indi lan la ba taxawaay la CNG war a taxaw. li ma mënul concevoir mooy danoo sonn ci baas yi ñuy def drapeau bu baaxoon
tubaab yi defar baas dama ni lamb dañ ko war a innover roi des arènes lii ci xew ku ne xam na ni Modou Lo mooy roi des arènes waaye Aziz dafa innover lamb ji te Aziz du promoteur bi Baye Ndiaye la mais ñoom ñaar ñoo bokk seen xalaat dafa ni entre Tapha Tine ak Balla Gaye ku daan yaay empereur bu ko Aziz doon def di far tey bàyyi ba Balla daan mu denc siège bi ak couronne bi ak gan bi këram mais bëgg a yokk lamb dama bëgg nu jóge ci baas yi dem ci ay médailles dem ci loo xam ni bu ëllëgee sa sët wala sa doom dana leen maam lii lan la nga mën a wax année ba waaye Modou Lo njabootu Aziz Tapha Tine njabootu Aziz Balla Gaye njabootu Aziz Eumeu Sène njabootu Aziz moo jaboote lamb ji ndax bi mu bàyyee lamb yu bare kale na fi mu woo promoteur bi guddi jël ay millions def si sponsorisé ko dama bëgg Siteu laay waxal Siteu sama doom Siteu ñëpp ku yéene teranga ndax mooy seul mbër moo xam ni li mu am da koy bokk ak waa goxam terrain cher na de ku jënd àndoon ak nit ci ba ngay am 20 000 nga jënd terrain tabax ko dugal fa ndeyam dugal fa ay bokkam kon Siteu ñëpp ku yéene jàmm waaye Aziz kilifaam la li mu wax du xalaatam li mu doon wax du xalaatu Siteu borom xel mu sell la ma koy wax ni kuy jaay kuy jënd ngay wut te marchandise am Baye Ndiaye bokk na ci ñi koy jënd te Aziz di kilifa li muy doon ndaw ñun dañ ko bàyyi xel ngir li mu doon bu doon sunu sago noo koy nekk waaye moom bi mu ko nekkee réewul bewul moom Aziz su ko neexoon mu retiré lépp ci lamb waaye lii baas yi dana cee sonn nañu innové empereur bu ñëwee na nit créé leneen ndax man maa créé woon yaay soose ci ndey soose ci baay yaay soose maa ko créé loon Balla Gaye kon àdduna ay création la lii ma sol sax père bi daf ko créé dama bëgg ñun waa lamb ñu moytu xastante bi moytu waxante lu bon moytu jaayante bi ku ci ne sa wërsëg bala ngay génn àdduna da nga ci jot mais Aziz kilifa la te Aziz dañ koo fonk Siteu dëkkul Géejawaay mais nun ñii ànd ak bëri dañ koo fonk ngir jukkoom bi mu duggee ci làmb ba léegi lu rafet lay wax moom lay def kàddoom googu man li ma jàpp man Père Diaw du xalaatu Siteu ba nga laaj ma leen. jërëjëf Faral mais dama bëggoon woote. li ma tax di woote du bëgg a wax sama doom mooy bëre dimanche muy Jackson wallaay moo ma tax di wax li ma fi jot a révélé yow yaa ma ko laaj. mais li ma tax di wax. mooy lan mooy Jackson. waalo dafa di réew mu mag amoon Souleymane Diaw amoon Samba Diaw am Boy Remarque am Daouda Fall am Balla Gaye waalo am ku ne waalo dem ba amatul mbër Jackson jóge ca waalo ca dëkku xeex ba muy ndeer andi fi boppam am njàmbaar di xare ba egsi fii mais tey jii laa xam ni Lac Rose nawul Jackson ndax kuy bëre dimanche tey nga ñëw ci làmb ji ànd ak mbër mi tuus xëy na nag niveau sportif am moo toll foofu waaye tey bu ko Jackson gisee ci làmb Gris Bordeaux ji Jackson dana gën a takk ndigam te may wax waalo yi ñu ñaanal Jackson waalo li commencé Dagana Lissa Tool Mbaan Jagle Séer Bokki Neddo Saara Lama ba ci Lac de Guiers Ndimba Góolam ba ci Fuuta maa ngi ñaan képp koo xam ne deretu waalo ma ngi jaw ci sa yaram bisu dimanche ja boo dul sëriñ na nga julli ñaari rakka nga ñaanal Jackson jàmbaar la ndeyam deena ñaari ñi ko yoroon gaañu nañu gisul kenn man la gis ak waalo gi ko dar maa ngi ñaan transporteur waalo yi nañu jàppale Jackson
safaru tata yi nañu jàppale Jackson receveur yi nañu jàppale Jackson man Jackson rek moo ma tax di wax maa ngi ñaan Jackson bis boobu bu ñëwee na mel ni robot bu bëreeg lagros na mel ni robot liñ ko war a wax duñ ko wax ci site internet mais bu bëree ba pare ak luy mën a xew dinañu xam ne jàmbaare doon bëri yal na yàlla farak ñun kontaan naa jërëjëf. balaa ngay tàggoo lagros dama ne ko yaa war a bëri dimanche ñëw tey bu ne ma loolu du problème bu dimanche ñu xam ne lagros moo mën moo ëpp doole. waaw yëg-yëgam la wax ndax tolluwuma ci micro fu may waxee safaan ba lagros suma njaboot la te barka démb bi Gris Bordeaux amee problème maa njëkk a def sortie défendre ko man icône laa ci làmb waaye bu dimanche bu bëreeg Jackson ba pare ndam yàllaa ko yor waaye dana xam ne Jackson waalo te yéen waa waalo wallaay maa ngi leen di ñaax ci Jackson wéet na lool te waalo kenn mësu leen a yab waalo réew la woon man surtout yoro jow booli mbooj la looloo ma tax a tàng waalo jàppale leen Jackson yal na yàlla farak ñun bàkkuwuñu yoruñu ndam yàlla yor ndam yal na yàlla farak ñun jërëjëf. Leeru Guédiawaye jàppalewul Jackson. dugguma ci boobu détail Jackson waalo xejuñu ci koom bu waalo jógee maa ngi woo nag Matar Cissé ci nguuru Macky Sall maa ngi lay woo maa ngi woo président assemblée nationale Mame Diop képp ku seetaan vidéo bi na nga ko dagg yónnee ko Mame Diop waaloy xare Matar Cissé waaloy xare maire waalo yi waalo mooy xare jàppale leen Jackson amul ay moyens nañ ko dimbali waalo réew la te ñu ngi bëgg a yab waalo te loolu duñ ko seetaan ndam nag yàllaa ko yor mais ñun waalo dinañu takku taxaw ci gannaaw Jackson amatuma la ma wax jërëjëf.